asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu mbokk yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziar di leen sant ak a gërëm ci ànd bi nga xam ne yéen a ngi koy ànd ak ñun jamono bu nekk waaye di dalal ñi nga xam ne ñi ngi soog a ñëw ci sunu chaîne bi di wax képp koo xam ne abonné guloo woon nga abonné ngir man di jot vidéo yi nga xam ne ñu ngi koy dugal ci biir page bi. gannaaw loolu tey dañu dikk ak yéen ci bind bu bees loolu mooy njàngum ijji de ndax bari na ñoo xam ne bëgg nañoo man di liir alxuraanul karim wala ñuy liir ay xasida wala mbindum arab mais mënaguñ ko te xamaguñ fu ñuy jaar ba mën ko moo tax ñu dikk ak yéen ngir defal leen ko waaye ci làkku wolof. njàng mi nag dinañu ko xaaj ñetti xaaj bu njëkk bi dinañu ci jàngale xuruuf yi nan la tudd seeni tur lan la. xaajub ñaareel bi ñu jàngale ci xuruuf bi wala xuruuf yi buñ tegee dara ci seen kaw wala ci seen suuf nan lañ koy woowe nan lañ koy tuddee. xaajub ñetteel bi te mooy bi mujj nga xam ne ku maîtriser ñetti xaaj yépp dangay commencer di mën a liiral sa bopp te doo ci am benn jafe-jafe. xaaj boobu mooy xaaj bi ñuy jàngale xaraf bi su àndee ak i moroomam nan lañ koy woowee nan lañ koy tuddee ndax xaraf bu ci nekk su beroo dafa am nuñ koy woowee waaye bu àndee ak ay moroomam maanaam buñ leen composé day am neneen nuñ leen di woowee. buñ nee xaraf nag ci langue arabe boo ko doon tekk ci français mooy benn lettre waaye buñ nee xuruuf mooy ay lettre yu baree bari. exemple su ma ne woon benn xaraf su ma ne woon alif benn xaraf la waaye su ma nee abajada su boobaa ay xuruuf lay doon mooy boo nee a su boobaa benn lettre la waaye soo nee abc su boobaa ay lettre lay doon. loolu mooy xuruuf ak xaraf mooy benn lettre xuruuf mooy ay lettre yooyu nag benn bu ci nekk danga ko war a xàmmee bu wér ba foo ko gis ci àddina nga xam ne xaraf bii nii la tudd. loolu nag li tax nga mën ko mooy nga bàyyi xel njàng mi bu baax a baax baat wala xaraf bu ñuy tudd nga xool ko xàmmee ko xamit nan lañ koy woowee waaye di répéter li ñuy wax ngir nga man koo wax normal boole ko xàmmee ko ba foo ko gis man koo xamal sa bopp ci lu dul ñu la koy wax wala di la ko wan. loolu nag lii tax nga man ko bokk na ci teewlu bu baax a baax li ñuy wax ak di xool bu baax a baax liy génn jamono bi ñuy wax. kon ñu tàmbali njàng mi waaye it nga bàyyi xel ne lépp lu ci mat a leeral buñ ci accès danañu ko leeral incha allahu rabbi. gannaaw bu ñu waxee xaraf bi nag yow miy déglu da ngay wax li ñu wax da ngay répéter li nga xam ne moom lañu wax ngir waxin bi mën a yomb ci yow. boo mënee am benn kaye ci sa wet nag moo gën nga gis lettres yi niñ ko bindee nga bindaat ko ci sa kaye xàmmee ko bu baax a baax te moytu di sukkandiku ci traduction bi tout le temps parce que loolu dafay indi jafe-jafe day waral boo gisul traduction bi doo ko mën a tudd doo mën a wax xaraf bi niñ ko war a waxee te loolu dafay indi jafe-jafe. kon da ngay fexe xaraf bi ci boppam nga xàmmee ko mën koo tudd ci lu dul ngay sukkandiku ci traduction bi ñuy bind ci français ndax li tax ñu def ko mooy comme ñu ngi soog a démarrer tuddin bi mën a yomb ci yow. kon teewlul bu baax ndax ñi ngi tàmbali njàng mi. bala ngay tàmbali nag nga wax bismillahi rahmaani rahim ndax yonent bi daf ko jàngale woon tey lépp lu nit kii di def daf ko war a tàmbali ci tudd yàlla ngir mu mën a barkeel. kon bismillahi rahmaani rahim. alif baa jiim daal waaw zaay
ha to ya kaaf laam miim nuun sood ayin faa dood xoof raa siin taa saa xaa zaal zaa ghayn shiin. kon loolu moo doonoon sunu bind bu njëkk ci njàngum ijj ñu lay fàttali nga jël benn kaye boo xam ne dangay sotti li ñu bind xuruf yi ni ñu ko bindee xaraf bu ci nekk niñ ko bindee nga bindee ko noonu ci kaye bi ngir gën koo mën a xàmmee bu baax a baax waaye dina la jàngal ngir nga mën a bind. ginnaaw bi nga jàngee ba noppi nag exercice bi mooy nga génneel ma xuruf yi ma lay tuddal ba ca njëkk di daal nga génneel ma kaaf nga génneel ma jiim nga génneel ma ayin. ñeenti xuruf yi laa bëgg nga génneel ma ko bindal ma ko ci commentaire yi. ngir nga def ko nag da ngay activer sa clavier arabe bi ngir mu gën a mën a yomb. jërë ngeen jëf ñu leen di jox dig daje ba beneen yoon ci beneen jotaay incha allah wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.